xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G. kii di Ndeye Sophie Diop Gladima di ancien ministre des mines et de la géologie ci réew mi di Sénégal ci régime président Macky Sall. ginnaaw bañ ko njëkkee woon a auditionné ci biir haute cour de justice ba noppi daal di koy placé sous mandat de dépôt kookee démb. ginnaaw bañ ko dégluwaatee ci haute cour de justice ci fond dossier bi mujj nañ koo daal di bàyyi daal di koy may akub liberté provisoire mu dem daal di ñibbi. ci li ni mel kookee di Ndeye Sophie Diop Gladima juge d'instruction bi nga xam ne moom moo ko daal di may akub liberté provisoire dafa daal di sukkandiku ci article 138 bu code de procédure pénale daal di bàyyi kookee di Ndeye Sophie Diop Gladima mu dem daal di ñibbi ndax ne amuñ ay éléments à charge yu war a daal di sabab kookee di Ndeye Sophie Diop Gladima ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi. waaye tamit ne ci dossier bi nga xam ne moom moo sabab ñuy daal di topp kookee di Ndeye Sophie Diop ba Gladima que ne dossier boobee dafa daal di bëri lu fa opaque maanaam lu bëri leeru fa ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di Ndeye Sophie Diop Gladima daal di nañ koy may akub liberté provisoire waaye nag dañ koo daal di teg ci akub contrôle judiciaire bu strict maanaam kookee chaque weer day dem daal di signer ci tribunal bi nga xam ne foofu la daal di dëkkee. waaye tamit juge bi yamul si li ni mel ndax dafa daal di jël akub bracelet électronique daal di koy takkal kookee di Ndeye Sophie Diop Gladima waaye tamit daal di koy assigner sous résidence maanaam daal di koy tënk mooy tëju ci akub kër di bañ a génn di amal ay activité am comme nit ku libre totalement. donc lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Ndeye Sophie Diop Gladima daal dinañ koy may akub liberté provisoire ci coow li nga xam ne dafa daal di jëm ci benn centre de géométrie bi nga xam ne da ko waroon a daal di tabaxal ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci or bi te ñu nekkoon ci Kédougou ci jamono yi Covid 19 bi te centre de géométrie boobee ba gannaaw suba kenn mënut a gis fu ñu ko daal di amal ndax centre boobee centre bu fictif la maanaam amut fenn fu ñu ko daal di tabax ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.